war tamit ci ñaan yi parce que ñaan dafa doy waar ñu koy def sa diggante ak sa borom la nga wéet te qualité rek moo fa mën a am fi man na ko ci faay la ñuy dem nga xam ne bu koy bind dafa nekkoon ci feebar waaye teewul ba sax bu nekkee ci état bu gën a metti du fàtte nit ñi quoi. dem na ba suñu yàgg muy wax ci foofu ci man la mu ci faay foofu laay tëjee parce que bu dee ñu préparé daal gis muy ñaan yàlla ba suñu yàgg ne ko wa ahrini bi hubbi kulli muslimin yàlla maa ngi lay ñaan nga xiir ma incité ma man Serigne Touba ba képp kuy jullit rek ma bëgg ko loolu laa lay ñaan képp kuy jullit rek ma bëgg ko ku toll Serigne Touba di ñaan loolu te ñu nangu ñoo xam suñu xol yi dugal ci nit ñi. mu nekk wajaal jamian muslimina turran lana axillaa fa nutfa durran yàlla na nga def ba jullit ñëpp sans exception doon suñuy xarit. ñu doon seeni xarit daal di nag fanuk faaduran gaa yi xam affaire grammaire dëggantaan benn lettre muy lettre faa boobu sabab yàlla yi reflété mooy kani loolu de buñ ko defee duñu lor mais loolu tam li muy firi mooy buñ ko deful duñu jug ci lor mooy buñ bëggantewul quoi yàlla na nga def jullit ñëpp doon ay mbokk ngir nga mën ñoo fegal ak lor loolu mooy jullit ñëpp doon loon ay mbokk kon dañuy sax di loolu mu nekk wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma chaque fois xidma la ñuy wax bu ma la nuyoo sa waaye mu demee naka xidma yi mais lan mooy xidma Sëñ Tuubaa moo ko ñaan ci ma dama fa léegi nekk yàlla nga dimbali ba may xidma ñan laay xidma jullit ñi di leen yërëm mooy di leen liggéeyal quoi di leen servir dañoo war a toog di xalaat naan ban service laa mën a rendre nit ñi moom moo toog di wéet di ñaan yàlla nekk yàlla nag ma xiir ba may servir nit ñi mu nekk ba agrina yàlla na nga ñu xiir bi xubbihim ba ñu bëgg leen li wajhika ngir si jëmm wa agrihim yàlla na nga leen xiir bi xubbinaa ba ñu bëgg ñu fa nasluka faa bu ñëwaat bu boobaa la ñuy tegu ci yoonu jub xam nga lu muy firi bu ñu bëggantewul juguñu yàlla na nga xiir ba ñu bëgg leen yàlla na nga leen xiir ba ñu bëgg ñu ngir ñu mën a fekk ci yoonu jub waaw parce que yeneen bi waxoon nañ ne lan tadxulul jannata hattaa tu'minu àjjana neex na de waaye balaa ngeen faa dugg foog ngeen gëm dama naan tu'minu hattaa tahabbu mënu leen a gëm yàlla fekk bëggantewu leen te afalaa adullukum alaa shay'in izaa fa'altumuuhu tahaababtum ndax du ma leen wan loo xamante ni bu ngeen ko defee di ngeen bëggante ñu nekk ah kay Rasulullah mu ne afsu salaama baynakum di leen nuyu mais bu nuyoo yu bëri sax ngay sooy dañ bëri nuyu waay ah waaw foog ngeen bëggante quoi moo tax ma ne la ñu xiir ñu bëggante duñu bëgg leen nga xiir ñoom ñu bëgg ñu pour ñu mën a teg ci yoon yi waxuma relation amoureuse na comme ni ma ko waxoon bëggante kii laa soxal mu tegaat ci ne wajaal quluubana ala tawaadud yàlla na nga tàppe suñuy xol ba ñu doon ay xol yu bëggante bilaa tanaasumin duñu xiiroo wala taxaasumin duñu iñaanante wala taxaasumin duñu xuloo wala tadaaburin duñu wanante ginnaaw wala tabaaxudin duñu merante wala tanaafurin duñu seetaanante xattaa nasiira muslimin ba ñu mujj doon ay jullit xaashiin ñu la ragal wa mu'miniina ay way gëm muxlisiina yi sellal saalihiina di ñu baax mooy ko ni kon tawaadut boobu bu amul muy bëggante boobu jullit gi du fi ne loolu wax yàlla na ko jëlee tàpp suñuy xol mu doon xol yuy bëggante xol yoo xam ne du ñu iñaanante du ñu merante du ñu xuloo du ñu seetaanante du ñu wanante ginnaaw xattaa nasiira muslimiin ba ñu mujj doon ay jullit kon mooy bu bëggante boobu amul jullit nekku fi waaye leçon boobu nag ki nga xamante ne Sëñ Tuubaa jox nit ñi ci socialité kon dañu war a doon ñu sociable dañoo war a jàppalante dañoo war a bëggal nit ci gàttal daal di Sëñ Tuubaa di wax naan yàlla antal ilaahu lazi tu'li wa tarfa'u man qad shi'tahu yow yaay buur bu baax bi nga xamante ni ku la soob nga yëkkati ko waaw man je pense que yàlla moo ko yëkkati loolu donc kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ci màggal bi nga xamante ni mi ngi màggal kooku nga xamante ni moom la yàlla yëkkati di ñaan yàlla lépp loo xamante ni def nañ ko ci ay activité ci ay coono lu mu néew yàlla nañ ko yàlla fayal loolu bëri na moo tax ku màggal bisam bii ni ko Moussa Ka di waxee moo tax ku màggal yi bisam piquet ba jiyaar nga ay nga am nga yool ba yàlla na ngeen am yool bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. mën nañ préparé xanaa bu amul contribution parce que triste ñu la pare nag dañuy continuer directement ak kii activité yi quoi.